suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. moo ngi nuyu tamit imam oustaz Lamine Gueye nekk xaritam ci yàlla boo xam ne kenn du ko yorante nee na moo doon yëkkati kaddu yi léegi nee na mel na ni sax moom motal na jotaay nee na ndax fi mu yëkkatee kaddu gi ba fi mu ko daanelee nee na loolu duñ ko mën a génn ci wax ji kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla naal bu mu am ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal yàlla ci dëkk bi ak yonent bi ak sëriñam di Cheikh Ibrahima Niass yal na yàlla àggali koog sagoom te mu ànd koog taalibe yëpp kon ñu ngi koy beral nuyoo wax dëgg ak yàlla sunu genn wàll la te loolu moom xam na ko moom it xam na ko ay njabootam xam nañ ko moom it njabootam xam nañu ko kon ànd bi rafet na lool waaye kas jàppul noonu la mën a mel ndax lañ ko woon rek lañ ko woon lañ ko woon itam moom lañ ko woon rek te moom la tijjee ay kàddoom léegi kenn ku nekk ci ñoom ñaar bu ku ci gis moromam boppam ngay gis ci moom loolu rek mu ndakam tamit moo tax yàlla sant ñu lim ñu sant wastaqimu bi qablillahi jami'an wala tafarraqu innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum nee na kon foofu rek la ñuy taxaw su ko defee ñoo ngi sant bu baax a baax waa kër gi ak sunuy mbokki bopp ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu yàlla booleel ngir yàlla di leen seerelaat ne leen ànd biñ ànd yàllay kese la du ànd leneen lu dut yàlla ànd yàllay kese la nee na moo tax ñu rafet njort ci ne ci alhamdulillahi rabbi alamin ci lay mujj ndax bépp ànd boo xam ne yàlla rek a ko lal ci sant rek lay mujj ànd bu yàlla lalul nag ci fi muy mujj xam nañ ko ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon ñoo ngi ñaan yàlla ci doole laa ilaha illallah bi nga xam ne moom lañ fi yëkkati léegi tuddee ko xale bi teg ci barke baat boobu ñoo ngi ñaan yàlla barkeel xale bi yal na ko yàlla barkeel barke turandooram muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru nee na kooku mooy sunu buntu ci Cheikh Ahmad Bamba taalibe Cheikhul Khadim la te itamit waxal na ko boppam dafa waxoon ne bu sëriñ si dajaloo Cheikh Ahmad Bamba ki ma doy wut alal itamit mbay moo ma ci doy waaye jaamu yàlla baatab laa ilaha illallah moo ma ci doy loolu nag ku ko génnee ci lislaam xamatuñ sax lan nga ciy dugal nag kon nag moom foofu la taxaw nekk doomi Mame Mor Khoroja Cissé Mame Mor Khoroja Cissé moomu moo njëkk a nekk taalibe Cheikhul Khadim balaa jël doomam jébbal ko Serigne Touba mu gis Serigne bi nag moom ci li taarix nettali bi mu amee 18 ans la ko gis ndax xam nañ ne daaru bee nga xam ne tey doonte dëkk baayam la dëkkam la ndax xëy na li tax mu ne dëkkam la mooy baayam ñu bëri xamuñ ko moom ni mu tasaarooyee nii siwee nii baayam siweewul noonu loolu nag defu Serigne Touba la daan na wax ne moom Serigne bi bu leen ma sikk leen lawbe bi bu leen ma gërëm itamit gërëm leen lawbe bi jëmm ju nekk rek yàlla ko sàkkee na it lawbe ba yëttee këll ba nee na loolu la Serigne bi daan wax kon nag xëy na lii mu am nii te mu mel ni baayam amut ko loolu ak cant la ci baayam ndax dafay wax ne dee am na saafara ku bugg dootoo dee da ngay fexe jur ku la gën ku jur ku la gën dootoo dee ndax fuñ ko tuddee fu ne danañ na diw mooy baayam kon Mame Mor Khoroja Cissé deewul
ndax Cheikh Moussa Cissé borom daaru ndax fuñ ne Cheikh Moussa Cissé rek ne Mame Mor Kharaja Cissé moom mooy baayam jëflanteeg Serigne Touba xeeb boppam ci Cheikh Moussa mi nekk doomam kalaame ko ku tedd ki di Cheikhul Khadim Serigne bi tamit def ci moom la ko soob rek te am ci ndigalu yàlla bu wér ak yéen ci alayhi salaatu wa kon lu mu yëg ci yàlla rek yeneen ci bee tax waaye kooku nag tam moo am taalibe bi ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la yeneen bi def ci moom comme waru koo téye ndax dafa war a jottali mu jottalee ko war mu jox ko Cheikh Moussa Cissé mu jox ko njaboot gi tey ay taalibeem lañ mooy sunu buntu ci Cheikh Ahmad Bamba te loolu l'islam daxut ko alquran moo ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wabtaqi ilayhi alwasila kon wasila ngoog kon nekkul fanatisme yàlla ko digal jaami wuti leen wasila nag bim ci wax borom tariqa yëpp tey moom lañ ci xam faf kan lay doon mooy jaam bi nga xam ne bu la jàppee yóbbu la ci yàlla mi tax nga jël sa bopp jox ko te mooy rabbu samawaati kon nag loolu kese la moo tax Serigne Touba waxoon ne balaa ngaa jóg di ko wëri gestul ba xam ka ngay dox ak ko ndax yàlla ngi ci moom ak Muhammad rasulullah bu la mu ne yóbbu ci yàlla na nga ko jox sa bopp te bàyyi ko sa bopp loolu la Serigne Touba wax tax bi li rijaala qabla shuhba wala tusahib umran aw zahraba nee na loolu la Serigne bi wax moo tax tawasul boobu nag moo jiitu ahmalu salihat nee na loolu lay wax toujours tawasul moo jiitu ahmalu salihat foo gis ku def lu baax tayul mun lu baax déedéet dafa am fu mu jaar ba mën a taxawee lu baax nee na looloo tax tawasul moo jiitu ahmalu salihat kon mënut a ñàkk mukk ci bépp jaam boo xam ne bokk na ci diine yeneen ci bi yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah faaw nga wut foo jokk rek loolu nag du aada du bida du xuraafaat alquran ko ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fañ koy def loo xamul bu ko wax loo mënul bu ko def loo moom muli tamit nga mandu ca rek yoon waa googu juróom-ñeenti tomb la kon nag ku taxaw yooyu sa àdduna baax sa àllaaxira baax waaw dootoo fi gis yàlla ak leneen loolu rek a fi nekk nekku fekk kenn ba fi dara nekkulee moo fi nekkoon te nekku fi woon ak kenn bu fi lépp jógee tam moo fiy des kon bu fi lu la nekkee moo fi nekk ba léegi yàlla ngo kon nag loolu jotaay bi yàgg na ñoo ngi koy jéggalu dafa nekk ay kaddu yoo xam ne daa mënut a ñàkk ndax bés buy benn bés te am cëri nga am cëri wax ca bés ba la nga ca war a wax boo ko ca waxul dootoo ko waxati noonu la mel kon loolu rek la ñoo ngi sant bu baax di feddaliwaat ko lëre gi yaa Anta ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg fi rek te wér bu baax a baax a baax ñoo ngi leen di ñaanal bu baax yàlla bàyyi laan njaboot gi ba liñ am yéene defal la ko ñu def ci fawlu kaw sa njort te nga ànd koog ñun sant nañ dëkkandoo yëpp. La ilaha illallah la ilaha